asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme wala rubrique sexualité monsieur daal professeur Ousmane Ndiaye professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. waaw comme ni ñu ko waxoon ci vidéo bi passé ba muy jeex. rubrique bi mooy rubrique sexualité ñu si ñëw chaque semaine. dañoo bëggoon ñëw professeur ci question bi ñu lay laaj mooy ñi nga xam dañuy utiliser ay lubrifiant comme ni ñu la ko waxee woon. nga xamante ni dañuy am des fois jafe-jafe sëy ak seen soxna. ñu obligé di utiliser ay produits yuy retaxal loolu. wala lu koy yombal. loolu ndax baax na wala baax. waaw sëñ Pape xam naa question bi moo xaw a doy waar moo parce que dafa am lu ñuy wax les questions fermées waaw ak question ouverte dafa am question fermée ak question ouverte question daa fermé wul ba mu ëpp mais du tee dinañ ci jéem a développer tontu pour mu leer ci nit ñi waaw lubrifiant boo ko gisee mooy comme ni nga ko waxee kuy sëy ak sa soxna bëgg pénétration li ñuy wax pénétration bi maanaam gaaw maanaam pour awra ku góor ki mën a dugg ci awra ku jigéen ki te du ko gaañu luy demee noonu parce que am na jigéen ñoo xam ni seen awra dafa wow li ñuy wax sécheresse vaginale mooy li nga waxoon sànq loolu nag bu fekkee ñoom seen awra dafa wow léegi ku góor ki bu ci mënee dugal awraam day xaw a metti te mën na ko gaañ léegi nag parfois am na ñoo xam ne dañuy préférer ay lubrifiant effectivement ci benn côté baax na ci beneen côté baaxul su fekkee da nga jël les lubrifiants artificiels comme ni nga ko waxee nii moom baaxul waaw tout ce qui est artificiel moom baaxul parce que day indi yeneen conséquences donc nit ki mën na ko def nag du am problème te du sentir problème bi mais pendant des années inconvénients yi mën na ñëw ak les effets secondaires yi indil ko ay problème parce que mën na ko indil ay cancer mën na ko indil les maladies sexuellement transmissibles mën na ko indil ay infections mën na indil ko ay mycoses ak yu demee noonu mën na ko indil ay démangeaison vaginale ak yu demee noonu wala ay picc ak ay góom ak yu demee noonu on sait pas wala ay cancer de col de l'utérus ak yooyu yëpp mën na dem ba à la fin mu indil ko yu demee noonu mais yooyu à long terme la kon tout ce qui est lubrifiant artificiel mooy yi ñuy jaay exemple mën nga ni baaxul léegi nag mu des comme ni nga waxee sànq yan lubrifiant kon léegi lañ war a utiliser yoo xam ne xëy na nit ki bu fekkente ni nag toll na foofu mën na ko utiliser parce que am na koo xamante ni tey vaccin maanaam awraam ku jigéen ki dafa wow donc kooku mën na utiliser loo xamante ni bu ko ci diwee wala mu diwal ko awra ku góor ki peut-être pénétration bi dina mën a gën day yomb te loolu nekk loo xamante ni du ko indil benn inconvénient loolu moo tout ce qui li ñuy wax biologie vaginale kii biologie végétale li ñuy wax biologie végétale bépp produit bu mu ci am yu mel noonu nga xamante ni naturel lay nekk baax na maanaam lépp loo xamante ni ci gàncax lay jógee te bu mu ciy jógee mu nekk lu naturel lu brut kon soppiwu ko su ko ci amee baax na lu mel ni huile xam nga huile ci gàncax lay jógee bu fekkee soppi wuñ ko defuñu ci dara rek raffiné amu ci boobu baax na exemple tey bu ñu jëloon huile de sump bu ñu jëloon huile de sump nit ki mën na koy jël di ko def lubrifiant suñ jëloon lu mel ni karité normal ordinaire mën na nekk lubrifiant suñ jëloon lu mel ni huile de tulukuna exemple mën na nekk lubrifiant donc gis nga wala huile boo xamante ni peut-être huile daal bu bio bu végétal ba pare nekk bu bio waaw amul benn transformation buñ ci def donc mën na ko utiliser donc yooyu nag defe naa ne bi ci gën a yomb na suñu réew mooy lu mel ni karité wala huile waaw disponible la defe naa waaw donc yooyu nit ki mën na ko jël te du ko indil gaañ du ko indil beneen problème mais su fekkee nag dafa jël ci vaseline yi ñuy jël artificiel yeeg yooyu vaseline waaw sax ñu bëri vaseline peut-être mais vaseline lu naturel la wala lu artificiel la. non c'est artificiel ni ñu ko transformé. xam nga transformation. waaw parce que bokk na karité waaw kay. parce que li leen wuute lay. tey boo doon defar ay baume maanaam boo doon defar frotté. man ay temps noonu laa doon def boo doon defar ay frotté. frotté bi nga defaree karité. mooy ëpp efficacité bi nga defaree vaseline. parce que lu tax mooy vaseline bi moom mënta pénétrer ci biir dugg ci biir yax yi. vaseline du def loolu parce que à base bi ci kaw lay yem parce que base bi genre pétrole la. waaw ci pétrole lay jógee. parce que graisse bi jógee ci pétrole. pétrole la pétrole brut bi. brut bi graisse bi ciy jógee. léegi nag bu ñu ko transformé noonu
du mën a pénétration ci peau bi dugg dem mais bu fekkee karité la li ko normalement mën na pénétrer peau bi dem day ci lay gën a mën a am kii bi donc loolu day am problème donc la kon nit ki mën na utiliser lubrifiant mais mu nekk lubrifiant boo xam ni bu naturel bu fekkee loolu bëgg waaw xëy na tam xëy na sew yu mu bëgg a laaj foofu pour mu gën a leer benn sax kii la rek mooy peut-être xam nga dama waxoon ñi nga xam ni peut-être dañuy am sécheresse vaginale maanaam seen awra day wow ba pour mu tooy problème la xëy na am na koo xam ne awraam dafa xat tamit nekkul problème mu sécheresse mais awra mooy xat effectivement ñooñu tam xëy na ñu nekk même cas léegi nag ci huile végétale par exemple tey nit ki mën na am benn plante boo xam ni am na ci benn huile boo xam dafa jóge ci plante boobu mais huile boobu nekk huile boo xam ni bu laale seer mën na fet-feti loolu tam est-ce que du détail bu jar a préciser waaw huile bi nekk lu naturel naturel da ab biologique la waane nag mu nekk loo xam ne bu laalee lépp loo xam bu laalee fu dagg day fet-feti rek bu laalee zone érogène day fet-feti voilà waaw non yooyu doo ko utiliser bu fekkee yooyu la nit ki du ko utiliser c'est-à-dire xam nga dafa am produit yoo xamante ni du ma ni toxique duñ ko waxee toxique mais dañ koy jàppee dafay saf maanaam exemple boo ko laalee dañu am dangar waaw yooyu non yooyu nit ki du ko utiliser c'est-à-dire dafa am lu ñuy wax des produits doux nga xam dafa day sedd day doux daal day doo yëg boo ko diwoon doo yëg dara comme karité exemple wala yooyu moom mën na ko utiliser voilà mais boobu beneen produit boo xam ne huile la boo xamante ne boo ko jëlee day kii doo ko utiliser xam nga lu mbir mi wala koy def nga xam cosaan la dajee baax ok waaw waaye da ngay lu bari dañ koy def ci réew mi te nit ñi duñ xam cosaan bi fa mu jógee gis rek ñu koy def nii rek ngay def fekk na affaire bi lu xóot la ok yu bari ay mbiri seytaane yoo xam ne mi ngi noonu formation yi ak illuminati yi si seen ay milliers yi ñu nekk ak yenn affaires yi ñuy def yoo xam doo ko mën a wax fii ci ay vidéo ñoom ñooy def yoo xam ne ay rite la ay rituel yi ñuy def yoo xam ne dañuy dem ba yàgg phénomène mode jël ko mu nekk mode bu ñuy def wala dara ñu ñàkkal ko fay la nit ñi jàpp rek da ngay joxe te suñu mag ñi dañ doon joxe mais daw ñu def yu waaw effectivement fekk boobu teg joxe dara quoi voilà boobu teg joxe dara jël sa jëkkër di ko mënati ci ay lal nan da ngaa yar say karawaas say xëy rek caw sa xëy rek xam naa ñu yem foofu waaw mais xam nga Pape nga may ma jaaxal xam naa dinañ ci def vidéo parce que caw sa xiir saw sa jëkkër ak yu demee noonu mais gis nga day répercuté wu ci say doom ça veut dire sëy foofu la problème bi nekk am na lu nit di def jëkkër ji am na lu nit di def jëkkëram day répercuté ci ay doomam day am ay conséquences ci ay doomam waaw insha allah waaw sa devoir du bon liñ ci xam ñu lay wax ci tuuti waaw insha allah yàlla baax na waaw kon ñu lay remercier merci jërëjëf di jox rendez-vous ñuy suivre vidéo bi di ñëw insha allah